السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام. درسنا اليوم يدور حول إن وأخواتها. donc tey ñu ngi gis inna ak i mbokkam. jàngaloon naa la mubtada ne la moom la ñu commencé wax bi ak xabar mooy ñëw yu kawinu maal mubtada jumla mufida mooy motali mubtada bi pour mu am phrase bi am sens. waaye nag tey dama lay wax koo xamante ni moom mubtada xabar rek moo ko ñor mooy inna ak i mbokkam. ñoom mubtada xabar moo leen intéressé, ñoom ci ñooñ la ñuy dugg, ñooñ la ñu am ak affaire. voilà naka la ñuy amee ak ñoom affaire nag kon ginnaaw balaa ngay xam inna ak mbokkam yi mubtada xabar fexeel nga assuré ne yow maîtriser nga leçon mubtada ak xabar. kon moo tax mu ne inna wa axawaatuha, inna ak i mbokkam ñoo bokk lu ñuy liggéey. boo xamee inna li muy def xam nga mbokkam yi li ñuy def. moo tax mu ne tadxul dina dugg kan mu ne inna, waaw inna kon fa'il la foofu mooy dugg. wa axawaatuha ak i mbokkam fan lañuy dugg fil mubtada wal xabar, ñoom si mubtada xabar lañuy dugg. kon da ngay am texte mubtada xabar ba pare door indi inna wala mbokkam. kon mënoo wax inna te amoo mubtada xabar. yéen a ngi dégg léegi bu duggee lan mooy xew. inna bu duggee wala mbokkam dugg lan mooy xew si mubtada xabar boobu mu ne fa tansibul mubtada mu fatxa mubtada bi. maanaam mubtada waxoon nañu ne marfon lay nekk ku toujours, mais bu inna duggee tak automatiquement mubtada day nekk fata. après nan lañ tuddee mubtada boobu dooru tuddee loolu, mais luñ ko tuddee ismu inna, ismaha wa yusamma ismaha wa yusamma ismaha hamzatul wasl wala nga wa yusamma ismaha. waaye léegi ismu inna lañ koy tuddee. maanaam loolu mooy lan mooy inna bu duggee mubtada bi directement day fataha, te mubtada bu fataha ba pare dooru tuddati mubtada, mais luñ koy tuddee ti ismu inna. sama gars yi jàpp nañ loolu baax na. après lan lay defaat du yem si loolu kese, moom a xabar bi nan lay def ak xabar mu ne wa tarfa'ul xabara mu rafaa xabar bi dafa rafaa noonu la koy bàyyi rek. maanaam wa tarfa'ul xabara après nan lañ koy tuddee woy sama xabara. maanaam inna moom day ñëw moom inna day ñëw maanaam moom bu duggee rek soit mubtada bi moom mooy soppi mubtada bi mu nekk ismam maanaam genre turma woy sama ismaha turam. wa tarfa'ul xabara mu rafaa xabar bi après ñu tuddee ko xabaram encore xabaraha. comme allahu yàlla xafurun ay jéggalaakoon la. kon mubtada allahu xafurun xabar gis nga ñaar yëpp damm la, mais xool bu mu dugalee inna yàlla bu si alquran inna allaha ngay wax, mais wala inna allahu moo doon mubtada bi lan la changé léegi nekk na fataha. gis ngeen bu changé nekk fataha gis nga. kon la damoon si laahu gi mais léegi day koy fataha muy inna allaha xafurun du changé. kon yomb na inna moom gis nga maanaam mubtada bi kese lay jël soppi ko def ko fataha. boo waxoon alfaslu classe bi waasiyoon dafa yaatu, boo waxee inna alfasla naka classe bi, waaw tawkid la xarfu tawkid day dëgëral. yaa ngi dégg inna allah nekk yàlla, inna alfasla nekk classe bi waasiyoon lu yaatu la. kon donc xool leen changement yi bu baax a baax. première baat bi mooy mubtada moom rek lay changé bu ñëwee da koy soppi def ko fata. léegi mubtada bi buñ ko doon i'raab dañ naan alfasla ismu inna la ñuy wax, waasi'un xabaru inna, ismu inna alfasla ismu inna mansubun bil fata, mais waasi'un xabaru inna marfu bi dam. xanaa di nga laaj ñan ñooy mbokki inna yi kon mu ne nag wala mbokkam yaa ngi noonu. mbokk inna axawaatu inna hiya mbokk inna yi ñoom lañ kan mu ne anna bokk na si anna ak kan ñu ne ka anna day dëgëral inna ka anna mu ngi mel ni day niroole tashbih. laalla dégg mën naa am. layta moom day ngéejowoo raja atamanni yaa ngi dégg atamanna maanaam wooy waroon naa doon ministre waroon naa nanga layta. walakin na mooy mais entre opposition deux choses. exemple yaa ngi noonu alwaladu xale bi naa'imun mu ngi nelaw. gis nga du mun ñaari dam, mais xoolal ka annal wala da ngay wax léegi dootoo wax ka annal wala du. dafa mel ni xale bi kat day nelaw naa'imun dara du changé. al jaww ji baaritun dafa sedd
laytal jawwa waay waroon naa sedd baaridun laytal jawwa baaridun jaww ji waroon naa sedd an naa ngi noonu an tamit ci biiri wax lay dugg parce que an lu ci ëpp moom it du mënul nekk ci début phrase laaxasu seetlu naa annal muallima nekk jàngalekat bi de gaadibun dafa mer seetlu naa gis nga an na bu ñëwee al muallima ngay wax dootu waxati al muallimu la woon gaadibun mais annal muallima at tilmiizu élève bi xaadirun teew na lakin al muallima waaye jàngalekat bi gaadibun dafa absent nekku fi gis nga lakin bu ñëwee al muallima gis nga léegi nag ismu inna ak mubtada ak yooyu nag danañu nekk damir yooyu incha allah après dinañ ci ñëw comme innahu hu boobu noonu yéen a ngi dégg innahu huwa al-ghafur hu boobu lan la ismu inna la yéen a ngi dégg mubtada bi yéen a ngi dégg innaka kaaf googu tamit même chose ismu inna maanaam inna dana dugg tamit ci damir bu duggee ci damir boobu tamit ismu lay nekk rek mais en réalité place xabar la donc loolu la woon incha allah dinañ ñëw ci ay amsila yu bari wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu fekkee abonné ko nga abonné ci chaîne bi aimer partager merci beaucoup